asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziar bu baax di leen ñaanal jàmm tey ñu ngi fii ci jumaa ji ci barabu Serigne Saliou Mbacké di waajal bis bi nga xam ne gis nañ ne daanañ ko dundal muy 14 Xinda di bis bi nga xam ne ci la Serigne Saliou Mbacké gane woon jamono di fukki fan ak ñeent ci diggu tabaski wi mu mel ne nag mbokki taalibe yi amu nañ pas-pas ak yëg-yëg ci at yi yëpp daan ko taxawee wax dëgg yàlla daal ñëw fii ci barab bi ci guddi gi di jàng alxuraan di jàng xasida di ko jagleel suñu jàmbaar ji di Serigne Saliou Mbacké ànd ci ak dongay tërbiye Serigne Saliou yëpp bis bi képp ku fi ñëw lépp loo xam ne déggal nañ la ko def ko ci wormaal barab bi ñu xam ne ci lañ nekk muy fukki fan ak ñeent ci diggu tabaski bi mu bisu Cheikh Saliou Mbacké bi kon ñu wax Serigne Khadim Fall kaddu gi. yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñun waa Majmahun Nurayni ahlu tërbiye dongay tërbiye Serigne Saliou yëpp ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di soññee ci bis boobu nga xamante ni yàgg nañ ko def ci barab bi di ko fas yéene jàng alxuraan ak xasida di ci sant sunu borom mooy bis bi Serigne Saliou gane àddina ñu ngi soññ ñëpp nag bàyyi ñu kenn mu war a dëppoo fukki fan ak ñeent kon samedi ji lay daaji doon ci fukki fan ak ñeent ñu ngi soññ ñëpp bàyyi ñu kenn góor jigéen nag ndaw alxuraan ak xasida rek moo tax nag ñoom bis bi jug ñu fas yéene ci santaat yàlla ci xewal gi ñuy xewluñ ci suñu jàmbar ji Serigne Saliou mu ñëwoon doon xeet ci kaw suuf kon bis boobu ñu ngi soññ ñëpp ànd ak ñun waa Majmahun Nurayni nañuy fas yéene ànd waa xet na gépp rek bàyyi ñu kenn xet na gi xam ñoo jor jumaa ji fas yéene it soññ ñëpp képp ko xam ne yaa ngi ñëw ñu ngi lay soñ ci bis bi jumaa ji moom am na lu ma yooyoo am na lu ma bañ la ma yooyoo mooy fas yéene alxuraan ak xasida rek ci kenn ku nekk nañ la fañ la orienté da nga xam ne ñooñu ndigal la foofu lañ foofu loolu mooy ndigal la sa aajo bi faj foofu lay fajoo kon ñu ngi soñ ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki donge yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax xanaa di fàttali rek bisu gane ak àdduna Serigne Saliou gi nga xam ne baaxoo nañ saa bu egsee ñu daje ci barabam ba wàcc fa ay kaamil jagleel ko jàng fa ay xasida fàttali ko bis boobu mooy bis ba mu gane woon àdduna di fukki fan ak ñeent ci weeru Sulqaada weeru diggu Tabaski bi ñu nekk tolloo ñetti fan ci weeru juin 2023 ñu koy fàttali nag di wax ne ren jii incha allah muy samedi buñ ci egg ak jàmm ci bëccëg bi lañ ko bëgg a tàmbali muy bu 10 heures jotee ci suba ca barabam ba barabu Serigne Saliou ci taxawaayu Serigne Khadim Fall mi nga xam ne moo daan jiite liggéey boobu ak mboolem ñi ko àndal ñëpp rek loolee nag dañ koy fàttali mbokki soppe yëpp mbokki dong yëpp rawatina ñi féeti Touba di xam ne taxawaay bu am solo la boo xam ne nii ñu ngi ciy woo ñëpp di leen ko fàttali di waxit ne incha allah berne yaag ndox yaag café ak naan ak lépp lu waaye mën a doon rek lu ca waaye man buy ñëw mën na ko fàgguwaale waaye nag incha allah danañ ko taxawee woo xam ne nii daal lépp lu jëm ca wàllu berne incha allah bu soobee yàlla des na ko taxawee nañ ko mëne waaye lu ca waaye defit nga xam ne Serigne Saliou ma la tax a jóg jar na ko kon nag loolu moo doon kàddu yi nga xam ne bëggoon naa ko ci yokk ñu ko Serigne Khadim Fall waxe rek moo yokk ci kàddu yooyu wane daal ne bis bi moom fu ci waay mën a nekk rek ñu ànd ko teewe ko samedi ci suba lay tàmbali te barabu Serigne Saliou ba ñu yelloo ko ba ngoon ñu fanaane ko incha allah. Cheikh Touba waxee rek biñ ci jugee Serigne Khadim Fall leeral na lépp comme ni ñu ko waxee rek bis bi dara taru ko jóg ñu màggal suñu jàmbaar ji nga xam ne mooy Cheikh Saliou Mbacké ak jox gi ñu ko suñu borom jox ñu koy màggal fii ci barab bi waaye ñu bañ a romb comme ñu ko Serigne Khadim waxee rek ñoo ko fas yéene koo dundal ci sunna waaw fas yéene dundal ci sunna jàng alxuraan xasida képp koo xamante ne yaa ngi dégg suñ kàddu gi boo dikkee na ngay sóoraale war may jumaa ji ndax danañ ci ànd ak waa xidma incha allah rabbi comme ni ñu ko waxee kuy ànd ak jigéen dem toog ci jigéen ñi ko ànd ak góor ñëw toog ci góor ñi dañ koo def na jàpp ni daal képp ku dugg jumaa ji daal na mel ni daa ñëw rek ngir julli ni muy jullee warmaal gi mi warmaal barab bi mu warmaale ko lépp jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf comme ni ko mbokk yi waxee rek day mel ne barabu Serigne Saliou bi gis nañ ne àllarba alxamis ajjuma ginnaaw timis dañ fa am njàngum xasida ci bis yëpp nag kon day mel ne bis boobu moom dañ naan luy gën a yokk lay doon rek waaye niñ daan jàng fi xasida ak alxuraan noonu lañ ko amalee comme ni ko mbokk yi waxee jërë ngeen jëf